illallah Fall la ilaha illallah Fall la ilaha illallah. Maam Cheikh Ibra Fall moo dàq jàng sëriñ si di wax yëpp. La ilaha illallah. moo ni ma koo gis mu la murid laa na nga xam ne yàlla dara na koy jéggal koo gis mu la Baay Faal laa yàlla jéggal na ko ba noppi suñ moom lay siise waaw fekk naa mbooloo di ko nuyu mu bëri muy joxe loxo di joxe loxo ba am ku mu téye ni ko xanaa yow Baay Faal nga kooku ni ko nu ma xamee ni Baay Faal la ndax niru melo wi ci saa yi niru ko mu ne ko Sëriñ Tuubaa dafa ma jox lëngoor boo xam ne ku ma ko teg xam koo doon ak foo tollu ci yàlla waaw bi ma la gisee yërmande Faal dooley biir Faal ak bite dimbaloo Faal yërmande Faal dooley biir Faal fam jafe doolel noo Faal kawel noo ci la ilaha illallah la ilaha illallah. Baay Faal luñ ko wax na ko muñ luñ ko def baax na maanaam lu mbir ñaaw ñaaw na ko rafetal nangu ko yenu waaw moo tax mu ne loo dégg neex na loo gis baax na doxe ko waxe ko te mu jëm kanam muridulaay sadiq loolu Baay Faal dañ koy doxe di ko waxe te mu jëm kanam nag ndax loo dégg neex na loo gis baax na kooku Baay Faal dëgg na day mbir mu ñuy màndu dama laa wax léegi ay bind man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi al-kamal in lam yatub li dil jalal yara adaban xam na ko mooy lan ku sikki sàkk ku sàkk Ibra Fall waaw ak yoonam weeg doxinam boo ko tuubul boo faatoo dem sawar te xanaa min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaxni sëñ pap liy rafetal l'islaami nit ki mooy génn ci Cheikh Ibra tax ndax day sukkandiku mën a julli te moom sikru ilaahi la sax yéen noonu liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy baddil ko Cheikh Ibra Fall amaana waaye du ko jeex ci téere ba jamono allahu akbar yàlla noppi na Cheikh Ibra Fall ëllëg la ñuy xam mbiram buur yàlla moo xarale wallahu yafalu maa yasaw Cheikh Ibra Fall parce que ma la lam nga ca kaw tiim baa nga kenn xamu ko baa ngaa di Cheikh Bamba lam ngay lamp ci Ibra Fall la ilaha illallah lu naar ba waxoon tariquhu xayru turuq salikuhu kafal xarax gadan yakunu ka raq indisdihami fil ashar naar bi nee na yoon yi gën ci yoonu yàlla mooy yoonu